gëna mëna farlu wa li nga xamanté moy seen diiné wa man dañu jox conseil ci mouray rek moy d'abord mbokk jigéen julit bi yappal ni mouray bi kol gi ngay jël diko tek ci sa bop muy wacc ba ci sa dënn farata la du sunna du wax jo xamné dañu jék jék rek wax ko ni kumu neex def kumu neex bayyi mais farata la bo xamné mu ngi joggé ci borom bi subhanahu wa ta'ala mo faratal ku ci képp kuy julit yonte bi sallallahu alayhi wa sallam limu wax dafa leer al mar'atu kullaha awra awra ma'ada wajhaha wa kaffayha jigen lepp ma awra la bam dess xaar kanamam ak ay tenxam kon liñ leen di conseil rek moy mouray bi na jot na mat bu mu gatt bu mu xat bu mu yarax la yonte bi waxon sunna yaay asma sallallahu alayhi wa sallam daf ne won asma jigen suma tay gis bax daganatul yallatul ni gis ci mom ludul xaar kanamam ni ak ay tenxam lenen lu feñ ëlëk yomal xam dañ koy mouré safara kon liñ leen di wax rek moy mouray bi mom nañ ci yek yalla xamni jaamu yalla ni la julli waré koor war la mouray non la la waré te jigen bu mata mouru te mourul ëlëk yomal xiyam dina ko layo ak boromam fashion yi nak mom lu rafet rafet na mais genné jaaro bek yeen mouray yu gatt yek tam ñu bayyi ci xel xamni mouray ñett charte la andal bu mu gatt bu mu xat bu mu yarax machallah tante nous contane nañ torop torop ci li nga xamanteni defal nga ñuko na la ñaanal rek fan bu guddu wër gu yara de la sante tamit bu baaxa baaxa baax ndax ñun li mbek te la ñu am at contentement ñew taxaw fi ak yow lool franchement dañ ci contane ana de la ñaanal yalla rek lan moy sa dernier mot wa li may jéxalé rek moy ñaanal leen yalla yeen itam yalla xamna ni kérok bima gisé opération mour sen ci mour sey ciir ak ni ngeen ko défé neena la kérok limay yek mënuma ko wax dama contane te yalla xamna ni limay wax ni deug la don ngeeju gis len encourager len wax len ne len inna laha ma'akum yalla mi ngi and ak yeen li phénomène la bo xamni yeen ko def mu nek lu bes tak lo xamni dafa ñew actuellement ci 21e siècle bi ma ngi len di encourager di len ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala tasbit mu saxal len ci te xamni ludul li li moko gën ludul li li moko gën xam nga wal takun minkum umma pour ñu nek xet bo xamne moy bi yalla tuddu ci alquran dafa am ay charte muy ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar moy dañuy diglé mbax di téré lu bon té li diglé mbax la wo jigen bo xamne dafa defon sufur nga xamne li genn lepp maraka ñu koy bindal ay bakar nga ne ko ñewal mur ko ndax ëlëk nga mëna dugg aljanna dara gënu ko bax fan ñu leen di ñaanal yalla yalla dëgeural leen fay leen li mo war fa ne na ci ñepp japp li may lance appel tam na ci ñepp japp ndax ñi muru di sogu ñew duñu am ay xol bu ko defé bul xeb deureum bul xeb ñaar deureum ku nek do ci mëna duggal ak fi sabilila nga def ko ci bu ko defé du tek sa mizan hasanat ëlëk yo mal qiyam qalu kalaman la yasur an al hijab qalu dhalaman halikan bayna al thiyab qalu khiyaman ulqat fawqa al riqab